الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. mbokk jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind asamaani suuf asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar seere ne moom rek moo yee ñu sant ko cant bu mat boo xam ne dara manqué wu ci ngir ak matam subhanahu wa taala moo yee cant ci àdduna moo ko yee tam ëllëg alaxira mooy aji xereñ ji mooy aji xam ji mooy borom melokaan yu màgg yi ak tur yu rafet yi subhanahu wa taala ñi ngi seere ne amul kenn ku war a jaamu ci dëkk dul moom te kenn war koo bokkaale kenn moom rek leen war a kennal mooy borom gëneel mooy borom màggaay mooy aji tedd ji seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu sang mooy jaamam ba mooy gën a tëmb mooy ki gën a rafet jukka gën a teg bi melokaan yàlla ko yàlla yokk julli ci moom te musal ko moom ay saxaabaam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngeen ko moom ginnaaw loolu mbokk yi nan xam ne màggal yàlla subhanahu wa taala ki xol li bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg bokk ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala ci ab jaamu màggal yàlla nag ñetti ponk la am bala ko nit a am il faut mu am ñetti ponk yi bi ci njëkk mooy nga ragal yàlla ñaareel bi mooy nga bëgg yàlla ñetteel bi mooy nga yaakaar yàlla moom la borom xam-xam yi tuddee al xawf war raja wal mahabba yooyu ñooy kenn yi nga xam ne ci la màggal yàlla subhanahu wa taala ni kenn nit ki bu fekkee yàlla rek la yaakaar yàlla rek la ragal yàlla rek la bëgg dana ko màggal dana ko wekk dana ko respecté moo tax borom xam-xam yi dañoo wax ne jaam bi tukki bii muy tukki jëm àllaaxira ndax ñu ñëpp ci tukki la nekk jëm àllaaxira moo ko am picc ñooy picc buy naaw mënta ñàkk ñett yii bopp bi ak ñaari laaj bopp bi mooy tolloo bëgg yàlla subhanahu wa taala kon nit ki bu bëggatul yàlla kooku mel na ne dafa dee moom ko dee noonu ñaari laaj bi benn bi mooy ragal yàlla nag mooy tax nit ki bu bëggee tàbbi ci lu xaraam mu bàyyi ragal bu bëgg yàlla subhanahu wa taala ragal xubbub yàlla subhanahu wa taala ragal ci taxawaay bu mu taxaw ëllëg ci kanam borom subhanahu wa taala di koy jaaral mu jëfal loolu li nga xam ne lu neex yàlla subhanahu wa taala yaakaar yàlla mooy poussé nit ki ci lu mu jaamu yàlla rek xeeb ko lu mu def lu baax rek gën koo yokk ndax ki yaakaar dara bu ma cay góorgóorlu mbokk yi loolu toujours dañ koy misaal ci élèves yi nga xam ne ñooy def examen ñi nga xam ne ñoo gën a jàmbaar ñu gën leen def tàgg ci classe yi prof yi ëpp ci ñoom yaakaar ñoom ñooy dàq nafar ñooy dàq réfléchir ndax ñoom dañoo yaakaar te yaakaar ji day gën a rëy rek ndax ñoom duñu yem rek ci yaakaar ne dañuy at mi waaye dañoo bëgg bokk te ñu gën a kawe te dañuy at mi am mention yu kawe looloo tam la am jullit war ne ci jaamu yàlla lu mu def rek war naa gën a yaakaar ne yàlla subhanahu wa taala ndegam moom moo ko dig te lu mu ko dig dana ko defal kon lu mu def ci jaam yàlla da koy xeeb da ko defee di ko gën a yóbbu ñett yooyu nag bu amee ci jaam bi lan koy jural mooy day màggal yàlla day rëy ci moom yàlla da koy du am dara lu muy laam-laameeg yàlla subhanahu wa taala wala mu koy dendaleeg yàlla subhanahu wa taala ndax borom bi subhanahu wa taala ci boppam moom lépp lu nekk ci asamaan wala nekk suuf wala nekk seen diggante borom bi subhanahu wa taala moo la bind moo la moom mooy ki nga xam ne itam mbiram yëpp ci loxoom la nekk moo tax yàlla subhanahu wa taala kenn waru ko nuroo rek lenn kenn waru ko nuroo rek kenn waru koo laaj place am ba nga xam ne moom la am ci màggaay boobu wërte sa xol wërte am leneen lu fa nekk loo xam ne lu toll noonu lay doon abadan yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji mooy li nga xam ne moo sell yàlla mi nga xam ne moo aji kawe yàlla mi nga xam ne kenn waru ko bokkaale kenn yàlla mi nga xam ne kenn la amul ñaar kooku bérébam kenn waru ko nuroo mbindeef ndax yàlla la mbindeef amul dara lu nekk ci mbindeef luy tax ci yàlla waaye amul dara lu nekk ci yàlla luy tax ci mbindeef ñoom ñaar bokkul dara moo tax borom bi subhanahu wa taala leeral na loolu ci alquran karim ba leer nañ ci ay aay yu bëri
bokk na ci rek suratul Ixlaas qul huwa allahu ahad yàlla mooy aji kenn allahu samad yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñëpp jublu ci moom te moom soxlaalul kenn dara ak samad mooy ki nga xam ne moom la ñëpp soxlaal jublu ci moom te moom soxlaalul kenn dara lam yalid jurul kenn kon dara jógul ci moom bokkut ak kenn dara boo déggee ñu naan kii dafa jógee dafa am leeru yàlla dafa am lu dagge ci yàlla leeru yàlla bu ñëw ci moom loolu bu wérul ci yonent yi wérul ci wàll yi wérul ci kenn yàlla subhanahu wa taala dara dagewul ci moom dem ci kenn subhanahu wa taala loolu ci ñàkk wége ci yàgg yàlla la ak di jox keneen koo xam ne bindeef la place bi yàlla loolu bokk na ci la koy waral ëppal bu mel noonu kon lan ngeen jurul dara jógewul ci moom wala yuulat te kenn juru ko tam moom borom subhanahu wa taala kenn la walam yakun lahu kufuwan amul borom ahad ci kenn nag moom kese la moom yàlla subhanahu wa taala bokk bi loolu bu fi ab jëli gëmee xamee ko noonu dégg ko noonu defe naa ne jaawale li nga xam ne mooy àq yàlla ak place yàlla ak keneen ak ku mën di doon ak lu mu réeré ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ koy fonk lépp liñ koy bëgg lépp duñ ko teg lépp ci place borom bi subhanahu wa taala te moom sax gërëmul loolu moo tax am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko bu soobee yàlla soob la mu ne ko da nga maa bëgg a def yàlla may moroomu yàlla da nga maa bëgg a dendale yàlla waxal bu soobee yàlla kese moom yonent bi alayhi salaam bëgg loolu am na ab délégation bu ma sa ñëw ci moom di tuus ñu ànd ak koo xam ne ak kàddukat la wala boobu bu koy wax danaa def géwél mu tàmbali di wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ay ngëneelam di wax ay yëpp mu ne ko waxal li ngay wax wàññi ko man jaamu yàlla kese la ñoo ndawul yàlla kese la bu leen ma ëpp bu leen ëppal ci man comme ni nasaraan yi ëppale woon ci Isa wax leen dañ ne jaamu yàlla la yonentu bi yàlla la loolu lay dem si mbokk yi noonu nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon jàppe ko noonu lañ ko war a jàpp waaye noonu lañ war a jàppee tam kenn ku ma di doon loo nekk nekk bu baax na nga xam ne buñ def que am ngay waajur am nga foo tàmbalee am nga foo jeex li nga am lépp tam ci kàttanu yàlla nga ko amee ci ngërëmu yàlla ci nga ko amee ci mayu yàlla ci nga ko amee waaye du loo koy sa bopp wala loo xam ne da ngay dem ban naan ban lay lam-laamee ak yàlla subhanahu wa taala moo tax borom bi subhanahu wa taala ci alquran ay yu bëri muy wane màggaayam boobu daanaka amul saar mooy ubbi wala sax dama naan ak aaya booy jàng lu la nga ci gis borom bi subhanahu wa taala di ñu lenn ci ak màggaayam boo dem ci suura suñu borom mi ngi naan lahu ma fi samawati wa ma fi ard yàlla moom li ci asamaan moom li ci suuf wa huwa al aliyyu al azim te moom mooy aji kawe ji mooy aji màgg nee na asamaan yi ñu ngi waaj a gàggatoo ngir màggal yàlla subhanahu wa taala ak ragal yàlla malaaka yi fa nekk ñu ngi sàbbaal seen borom subhanahu wa taala te ñoo def leneen lu dul sàbbal yàlla xanaa ak di ñaanal njëggal ñi nga xam ne du gëm yàlla kon mbokk yi mbindeef yi kaw yi nekk ci asamaan bi suuf yëpp noonu la màggale yàlla noonu la ragale yàlla mel ni mbindeef rek wala ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoo ciy dëgër bopp léeg-léeg ñu nangu yàlla léeg-léeg am ñu ci feeseeru lànkal yàlla te mooy nit ak nit ñoom la yàlla subhanahu wa taala tudde saqalaan boo demee ci suratu az-zumar suñu borom nee na wa maa qadarullaha xaqa qadri sama jaam yi de màggaluñ yàlla nañ ko war a màggale wégul ko nañ ko war a wég te kat yàlla de asamaan suuf si ak li muy rëy lépp ak li muy màgg lépp ak tib lay doon ci loxoom yawmal qiyaama asamaan yi ak li muy rëy ak li muy màgg ak li muy yaatu lépp suñu borom subhanahu wa taala di leen di lem teg leen ci lay doon subhanahu wa taala tudd nañ selu yàlla ak màggam amma yushrikuun ci li ko nit ñi di bokkaale liñ koy dóoral liñ koy dendaleel nga xam ne iblis mu seytaane loolu la gën a bëgg ci doomu aadama yi dem na ba réussir ko ci yu bëri ci xeet yi jiitu woon xeetu Nuux gis nga nañ bañ ne woon yoon ci yàlla Nuux continuer ci seen nuur ci seen xërëm yooyu ñu doon jaam mais laa tazarunna aalihatakum bu leen bàyyi mu seen xërëm yi ngir li Nuux di wax ba yàlla subhanahu wa taala anak leen noonu la réussir itam ci xeetu Aad xeetu Samud xeetu Luut ba ci juif yi nga xam ne ñooy xeetu Moussa alayhi salaam danoo dem ba yàgg ñu ne Useyr mooy doomu yàlla ndax Useyr dafa nekkoon yonent nekkoon ku baax boo xam ne yàlla jaarale ci moom ay kiimaan yi kawtif yu bëree bëri bëri xam nga nag nit léeg-léeg bu gisee nit mu am ay kawtif yu rëy dafay jàpp ni nit moom warut a mën dara te xamul ne nit la muy man du moom moo ko mën waaye yàlla ko mën bu ko defee dañuy daal di ëppal ci moom ba jàpp ne du nit
ca leen jël ba ne Uzayr mi daal du nit bokkut ak ñun kon doomu yàlla wa qaalat al yahuudu Uzayr ibnullah ñu ne Uzayr doomu yàlla loolu nekk loo xam dafa des ak ñoom ba léegi si ñoom kuréelu wala lu bëri ci kuréel yi ci boo demee ci nasaraan yi nga xam ñoo gën a réer ñëpp moom ñoom ñetti yàlla lañ wax ne moom mooy yàlla subhanahu wa taala ak Isa ñu ne doomu yàlla ak Ruuhul Qudus ñu ne moom tam yàlla ñu ne ñett ñooñu tam kenn lañ te loolu xel mënu ko noonu li ma bëgg a wax foofu mooy ne bokkaale mooy bunt bi gën a rëy bi nga xam ne moom la Iblis di jaare ci jaamam yi ngir réeral leen ngir ëllëg si biir mu am lan bëgg ci ñoom te mooy ñu dund ko sa war yàlla ci yàlla sa moo tax nag li nga xam ne moo ràññale diine islam ci diine yëpp mooy wéetal yàlla buñ ko bokkaale kenn buñ demee ba am ñuy toppandoo ci xeetul islam yeneen diine yi wala yeneen kuréel yi bay bokkaale yàlla ak keneen nañ xam ne la daloon ñooñu moo leen di dal ëllëg waaye nekk wootoo nga di wootoo islam bi leen jëriñ dara bu boobaa li fekk ñi ngi bokkaale yàlla di def loo xam ne du naqar yàlla subhanahu wa taala ci mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis qudsi bu mu nettalee ci borom subhanahu wa taala nee na su borom nee na ak rëy nee na sama làmbaay la màggaay sama jiir laay la képp ku xëccoog man ma sànni sa war loolu mooy ñi nga xam ne ñoom dañ koy woote woo ñooñu loolu mooy nekk seen mujj waaye ñi nga xam ne dañ leen koo dóoral te ñoom aram sa ko bëggul ko woon sax ku leen ko waxal mel ne Isa alayhi salaam nga xam ne ñi koy topp ne nañoo doomu yàlla wala ñeneen ñi nga xam ne nit ñu baax la ñi askanoo ci xeetul islam am ñu ëppal ci ñoom ba di leen wax ne yàlla la ñooñu bu fekkee sellal lañ loolu di leen wàññi dara ëllëg dama xiyama waaye ñey def loola ëllëg ñoom la yàlla subhanahu wa taala bi buggal bu fekkee tugul fii ci àdduna ndax tàbbi nañ ci bokkaat te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne moytuloo nañu arto nañu ci bokkaale suñu borom subhanahu wa taala tam wax ci alquran ne yàlla dana jéggal bàkkaar yëpp waaye bàkkaaru bokkaale moom du jéggal kenn yàlla na ci yàlla ku ko deewaale te tuuboo loolu nag mooy bu ko deewaale ci tuuboo waaye bu fekkee yaa ngi ci àdduna desee ruux loo tuub bàkkaar bu mel ni loolu lu mu rëy rëy ba te bokkaale yàlla mu ci tuubee yàlla subhanahu wa taala jéggal bokk jullit yi bokk na ci li nga xam ne dana tax nit ki mën a màggal yàlla subhanahu wa taala ci xol réer ko wet ko mu xam turi yàlla yi kawe ak melokaanam bi kawe ak turam yu rafet yi loolu dañ ko war di jàng di ko nafar di xam maanaa yi di xam la muy tekki di ci jaamu yàlla subhanahu wa taala moo tax borom subhanahu wa taala tudd na lu bëri ci ay turam ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yoo xam ne bu ko mokkal fekk ko da nga dugg aljanna tur yooyu nag allah te la bokk arrahman arrahim algafur almannan alhakim alxabir alrazaq alkarim moo leen tur yooyu nga xam ne tur yu màgg la benn bu nekk boo ko jëlee wax la nga xam ne moom lay teg ak li nga xam ne moom la ñu làmboo ci melokaanu yàlla nga xam ko loolu rek doy na sëkk nga màggal yàlla subhanahu wa taala nga màggal yàlla subhanahu wa taala ci sa xol nga xam ne kii amul kenn koo xam ne ku ko war a bokkaale la amul kenn ku nuróog moom ci melokaan bi kaw yooyu ak turam yu rafet yooyu bokk naa tam ci li nga xam ne dina tax nit ki di màggal yàlla subhanahu wa taala ak di ko wéy muy bëri di jàng alquran ba noppi di taataante maanaaya di ko xam di ko settantal loolu tam bokk na ci li nga xam ne bu ko nit ki dee faralee def dana màggal yàlla ci xolam bokk na ci mbokk yi bëri na tudd yàlla fexe ba saw làmmiñ bu mu fer mukk ci tudd yàlla comme na koy nabi sallallahu alayhi wa sallam digale woon kenn ci ay saxaabaam ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah fexe ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla subhanahu wa taala bu mu tool foo toll ko tudd bu nit bi bu tàmmee tudd yàlla dana dem ba yàlla day màgg ci moom moo tax boo gisee nit léeg-léeg am lu ko bett moo xam buy waaj a daan wala kaas buy toj wala oto buy waaj a gëpp kenn ku nekk la nga gën a màggal moom ngay tudd ñi màggal yàlla bu lu mel noonu bu leen daree bu leen erwee leen wax subhanallah wala allahu akbar loolu mooy li nga xam ne mooy yoon waaye am na ñoo xam ne bu lu mel noonu amee da ngay dégg tur bu nekk da ko dégg kenn ku nekk tur ba nga xam ne moom ngay màggal loolu nag nañ ko moytandi ko xoolaat suñu bopp ndax loolu test la ci doomu aadama ndax yow mii ki nga xam ne moo la gën a jege fi nit nga xam ne moom ngay bu doon ak deele moom ngay mujj tudd yàlla lay doon wala ñu def lay doon na delluwaat ci yàlla bu baax a baax ci wéetu ko xam ne moom rek mooy loolu moom rek itam moo la mën a génn ci jafe-jafe wala lor wala musiba boo xam ne mi ngi dal ci kaw mooy moo mi ngi naan na si kaw moom kese la moom borom subhanahu wa taala kon bëri loo tudd yàlla
dana tàmmal sa làmmiñ ba foo toll di ko wax ba boo amee sax jafe-jafe moom ngay di ko tudd boo amee loo xam ne tam bànneex la moom ngay di ko tudd te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la képp koo xam ne sa làmmiñ la ca mujj booy génn ak àdduna mooy laa ilaaha illallah da nga tàgg ci te loolu nag lan la koy bokk na ca la koy defal mooy nga tàmm ko tàmmal ko saw làmmiñ ba nga xam ne foo toll moom ngay wax moo mbokk yi bokk naa tam ci li nga xam ne buñ ko saxoo danañ mën a màggal yàlla mooy ñuy xalaat yi mbindee fi yàlla yu màgg yi moo xam asamaan ak li mu rëy ak li mu màgg te li nit xamagul ci li jëm ci asamaan amul kenn ku ci mas a egg sax asamaan ak lépp mi ngi nekk rek ci li nga xam ne daa fa jëme mooy li nga xam ne moo wër suuf si nii rek ak li nga xam ne moo ci nekk ci ay xeeti kawaakib yu màgg yu rëy yoo xam ne moo fuf suuf naka moom boo demoon ba egg asamaan te loolu mooy asamaan àdduna nga tegaat ci ñaareelu asamaan ba ci juróom-ñaareelu asamaan nga doog a wax nag kursi nga xam ne kursi lim as ëppee asamaan yi juróom-ñaar mi ngi mel ne benn baaru fer boo sànni ci diggu àll bi lam cay jël ci espace noonu la leen kursi ëpp te kursi kat li muy rëy lépp noonu la tuutee itam ci kanam aras moom tam bu fekkoon danoo nat day talam ak rëyaayam ci kursi day mel ne benn baaru fer boo sànni ci diggu àll bi te kaw aras nag la borom bi subhanahu wa taala nekk koo xam ne mooy aji kawe ji moo tiim lépp borom bi subhanahu wa taala kon kooku dañ ko war a màggal xam ne lépp ci loxoom la nekk moom rek leen war a jaamu moom rek leen war a yaakaar moom rek leen war a ragal moom rek leen war a bëgg mbëggeel boobu nga xam ne moom la ñuy wax xubbu al ibada mahabbatu al ibada bokk na ci tam mbokk yi ñu fàttali ko xéewali yàlla yi nga xam ne moom la ñu defal moo xam kenn ku nekk xéewal yi la defal wala xéewal yi nga xam ne moom la defal doomu aadama yëpp ñu bokk te loolu kenn ku nekk rek doy nag ci nga xalaat ci li la yàlla def xéewalu wér xéewalu am jàmm xéewalu dund xéewalu nekk ab jullit xéewalu am wërsëg xéewalu am looy lekk looy naan muy rees yooyu yëpp ay xéewal yoo xam ne kenn xamul toll kon xalaat yooyu dana tax nga gën a fàttaliku bu baax a baax yàlla màggaay mbokk yi bokk na ci itam ngay fàttaliku li nga xam ne mooy dee ak mu dëttal doomu aadama te loolu ak fàttali ko tam nag yi nga xam ne mooy dal ay nit comme yow lu mel ne xeeti feebar yi te loolu li la ci dimbali nag mooy ngay léeg-léeg nga dem ziyaare visiter hôpitaux yi wala léeg-léeg nga dem ziyaare cimetière yi te mooy armeel yi xam ne ñi ñu tëddoon ñëpp ay nit lañ woon comme yow nga def seen i kër nga def seen i soxla nga def seen i soxla ñoom ñëpp ci ne ñu ngi nii di xaar ëllëg yàlla àtte leen ci jëf yi nga xam ne ca la nekkoon bokk na ci mbokk yi di xalaat mbugal yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala tegoon lenn ci ñi jiitu woon ci ay nit te la ko waraloon mooy ñàkk rek yàlla ñàkk a wéetal yàlla moo dal nitu Nuux moo dal nitu Aad moo dal nitu Samuud moo dal xawmu Firawna moo dal Qaaruun moo dal xeet yu bëree bëri yoo xam ne ñu jiitu woon xeetu lislaam bokk na ci itam mbokk yi ñuy jàng alquran karim rawatina la ci aju ci taxawaay yawmal qiyaama muy àtte ba ak téere yi di séddale ak nangu te day joor yàgg nangu te càmmoñe ak misaan muy balance ba ak siraat muy pont boobu nga xam ne ñëpp ciy jaar balaa ñu tane ko àjjana foo jaar yàlla nu yàlla saxal ëllëg te loolu lépp bokk na ci li gën a rëy tuyaaba di gën a rëy doo xam ne moom la nit yi yëpp yu bàyyi ëllëg mën ko musal mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala dañ ko bokkaale kenn na nga fexe bul ko bokkaale sa xol na nga fexe bul ko bokkaale saw làmmiñ ndax ñeneen ñi léeg-léeg sax ñu wax loo xam ne bokkaale boo ko waxee nga dem jubluwuma ko sama xol loolu néew waaye loolu ñëpp xamul te itam bokkaale ba nga bokkaale ci làmmiñ rek loolu lu rëy la bakkaar la bu rëy rëy wax ni mën na laa yóbbee sax boo ko yàgg wax mu andi la bokkaale ko xol yàlla ci yàlla musal te borom bi subhanahu wa taala nee na digal mu ko bokkaale la bokk jullit ñi bokk na ci itam ñu màggal li nga xam ne mooy ponk l'islam benn bu nekk bu nu ci war rek ñu taxawee ko nañ ko war a taxawoo nga xam ne yàlla subhanahu wa taala rek mooy buur moom lañu war a jaam moom lañu war a wéetal moom lañu war a defal lépp loo xam ne moom lañu teg ci xeeti jaam ñu gëm loolu nga xam ne moom lañu borom subhanahu wa taala digal gëm ko màggal ko suñu xol loolu mooy li nga xam ne moo ñu jël lii nag bu fekkee dañ ko def danañ juralal ay meññit yu bëree bëri ay njëriñ yu bëree bëri bokk na ci danañ ci am kóolute yàlla nga xam ne yàlla rek moom ngay wax yaakaar moom ngay wóor te loolu mbokk yi bu ko nit ki amee am na lu gën a rëy ci kaw sax am na bëri ñoo xam ne bu leen dara ne dalee moo xam feebar na wala yitte la ñu jëkk a xalaat mooy kan moo leen di gisaaneel kan moo leen di jabaral kan moo leen di ñaan kan moo leen di defal nangam kon kooku wóorul yàlla subhanahu wa taala te la ko waral mooy mu jublu ci yàlla subhanahu wa taala ñaan yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne
moom lu ko neex def. ñaareel bi màggal yàlla day tax am xel mu dal moo tax borom subhanahu wa taala nee na alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub ci tudd yàlla ak màggal yàlla ak wéetal yàlla rek ci lam xel man dane waaye du alali àdduna du alali du poñetu àdduna ñi la ëpp alali àdduna ëpp lay poñet ñoo la gën a am naqaru xol ñoo la gën a am xol boo xam ne wala xel moo xam ne dafa tasaaroo fenn fu nekk ñen fa ak xel bu dalul mooy firfëre fu toll. bokk naa tam ci njëriñ yi màggal yàlla subhanahu wa taala mooy sax ci diini da nga xam ne yàlla rek mooy dëgg da nga xam ne moom rek lañ war a jaam da nga xam ne lii loolu li nga nekk mooy yoonu siraatal mustaqim ci la yonent yi nekkoon ci la nit ñu baax ñi nekkoon ci la awliya yi nekkoon ku am lu baax fa yàlla subhanahu wa taala ci yoon bi nga xam kon képp koo xam ne bëggoo nax sa bopp wala bëggoo nangu ay nax ci yoon yi ngay ngoy te mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala màggal ko bañ ko bokkaale kenn bañ ko yemale kenn bañ ko dendale kenn subhanahu wa taala bokk na ci li nga xam ne dana la ko joxe tam muy màggal yàlla mooy da nga mën a am ixlaas te mooy sellal li ngay def lépp yàlla tax ndegam yow yàlla rek nga màggal kon looy def yàlla rek nga ci bàyyi xel du doomu aadama du ko lay gis du ko lay rafet la ngay def wala mu la koy ñaawlu waaye li ngay def lépp yàlla nga ciy xool doo ci xool ku la ci sant doo la ci xool ku la ci gërëm doo la ci xool ku la ci tagg wala ku la ci ñaan bokk na ci itam mbokk yi li nga xam ne moom la màggal yàlla di jëriñ ak jullit mooy fu mu toll day dëgg moom dëgg ak wax dëgg ndax dara du ko jaral ci muy wax ay nar wala ay loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala gërëmul bokk naa tam ci màggal yàlla li muy jëriñ mooy day yombalal nit ki jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye tam dafa yombalal bàyyi lépp loo xam ne lu xaraam ndax bu màggalee yàlla rek bu def jëmee ci topp yàlla day gën a sawar waaye bu gisee loo xam ne lu naqar yàlla ne du koy sori bokk na ci itam mbokk yi mooy day feesal xol jullit ci gërëm yàlla subhanahu wa taala gërëm li ko dogalal gërëm li ko jox gërëm li nga xam ne moom la ko féetale séddale ko ci àdduna ak ci diine ak ci xam-xam bu ko defee mu tey gën a tuur boole ko mu bu rafet bokk na ci itam mbooleem xeeti dëggte yi ak déviation yi nga xam ne mooy am ci jaam yi ñuy dévier kenn ku nekk ñi leen di fàbbi di leen jëmale ci bokkaale yàlla ak màggal keneen ku dul yàlla yooyu yëpp da ciy mucc ndax day fekk xol ba moom fees na dell ak bëgg yàlla ak màggal yàlla ak yooyu yàlla subhanahu wa taala mbokk yi bokk na ci itam day tax nit ki fu mu toll di toroxlu yàlla yu wane ak soxlaa ci yàlla subhanahu wa taala ak aajoom borom subhanahu wa taala moom kese wala ko nag ak woyof ndax loolu day tax itam nga woyof ci ni nga jëflante jaamu yàlla yi subhanahu wa taala xam ne yow kat doomu aadama kese nga loolu am itam ci yàlla moo la ko may waaye du keneen bu ko defee loolu da lay sori jàngoro jooju ñuy wax rëylu wala rëy-rëylu wala la ci ñi nga xam ne woyof lañu doon ci kanam jaami yàlla yi subhanahu wa taala ñi ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla may xol bu fees dell ak wekk ko ak màggal ko ak bëgg ko ak yaakaar ko ak ragal ko mbokk yi jamono yi ñu nekk nag wax bi fitna la bu set yi dégg koo xam ne la muy wax ci yàlla subhanahu wa taala ci borom bi wax la yoo xam ne rëy la yoo xam ne yàlla xam ne ne asamaan sax mën na cee dagg yàlla sax subhanahu wa taala mën na cee yóbbe bëggal kon loolu dafa war nag kon jullit ñi gën a góorgóorluwaat bu baax ci seen pas-pas xam kan mooy seen borom bi wéetal ko bañ ko bokkaale kenn te bañ a nax suñu bopp xam ne yàlla subhanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne mooy borom mooy buur mooy ki war a jaam bañ ko bokkaale keneen comme man ni doon tàmbalee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ci yonent yi ca topp teg ci saalihoon yi teg ci awliyaaw ñoom ñëpp ay doomi aadama leen woon ñoom ñëpp jaami yàlla la ñoom ñëpp ay mbindeef leen woon kon kenn war leen a teg ci bérébu yàlla wala ngay jël loo xam ne yàlla rek moo koy yëngu koy def rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ولابائنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات وصلى الله وسلم على نبينا محمد